julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadimu Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg di bëgg ci jotaay bii tey nga xam ne sëñ Abibu moom suñu maam Cheikh Mamadou Fadal moo ko jiite muy Touba ca kanam di sant suñu borom di ñaan suñu Muntaxa Mbakke suñu borom yàggal ko fi lool ba liggéey bi muy liggéeyal Xaadimu Rasul naal yi mu naalal Xaadimu Rasul mu àggale ko te ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba. di sant njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp njabootu Serigne Touba nag mooy ñi mu bokkal deret njabootu gi di taalibe yi di cheikh si képp kuy doomu aadama te nar lu baax rek Serigne Touba njabootoo na la ndax li ko fi yàlla indi woon mooy pour bachari yëpp mu taxoon mu jóg. kon alhamdulilah sëñ Abibu ñu ngi lay sant bu baax ci initiative bi nga xam ne am ngeen ko ci defar dëkk bi sell bii nga xam ne suñu borom dafa ne waj'alhu dahban maskana ta'allumi wa mawdi'a fikrati wa tafahum kon alhamdulilah loolu lu am solo la ñu ziare bu baax sëñ Bassirou Abdou Khadim ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci kanamu sëñ Mountakha ak njaboot bi yëpp seen taxawaay lii dafay bokk ci li nga xam ne li gën a taaru ci jëfi doomu aadama moo di ndimbal da ca fekk loxol borom mbay itam ci sa wewu tànk état mënut a def lépp ñu jàppale état ci loolu tàmbali ko day exemple boo xam ne wane ne ne Sëñ Touba indépendance bi mu doon ñaan mooy lii mooy indépendance économique lu am solo la te bu ñu àndee lu ñu mënut a def rek amul man day ku ñëw ci man ne ma dañoo bëggoon a jëf ci Touba ci kanam wala ñi ma koy digal ñu koy def dama naan leen sëñ Abibu day lépp lu nit teg ci loxoom mel ne teg nga ko ci loxol Xaadimu Rasuul te noonu lay àgge kon nag yàlla na yàlla àggale naa li yëpp ci bopp te yàlla may nu wér ak kattan gun ko gën a mën a jaamoo gun mën a toppee ndigalal sëñ Touba yëpp gun mën a jàppale sëñ Mountakha ci yan bu diis bii nga xam ne mu yan ko te sunu borom aar ñëpp di jaax yi Seydou Diop ci daraje Xaadimu Rasuul jërëjëf.